أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم بركة الشيخ الخديم خرجت يوم السبت الثامن عشر لخدمة المختار في شهر سفر mbokk yi seen mbokkum taalibe Moustapha Guèye taalibe Cheikh Moustapha Massamba di soppeeb Sëriñ Mbàkke Mouhamed Taïf mooy dellu siwaat ci juróom-benneelu waxtaan jëme ko ci waajtaayu màggalu Tuuba fas yéene cee ñëw nag jukki ci lu am solo loo xam ne mboolem yi ñuy déglu ci àddina bi danañ mën a bàyyi xel bu baax yoonu murit rawatina jëmm ji nga xam ne mooy tegtaloo yoon wi muy Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul xam ngeen ne boobi Serigne Touba nekkee ci diggante Kokki ak fi nga xam ne mooy Ndar war fas wi tudd Awnullah di dox ànd ak ñi koy jàpp si ñooña jàpp ne Cheikhul Khadim mooy seen prisonnier Serigne bi xamal leen ne leen duma seen prisonnier waaye man waa ahlu badrin laa àndal loola dégg ngeen ko nam ko waxee ca xasida ga asiru ma al abrari ayna asiru wa zanna al ida anni hunaka asiru loolu nekk lu leer bi yàlla dogalee nag mu ñëw ba agsi Ndar jële nañ ci sëñ Abdou Samad moom Serigne Souhaïbou bu mu wax ne Serigne Abdou Lahat am na ku ko nettali moom mu wax ne boobu nga xam ne andi nañ ko ci fi nga xam ne mooy salle de audience boobu muy tribunal bi ñu ko doon attee wax nañ ne war na leen fa loo xam ne loola rek doyoon na ñu bàyyi Serigne Touba mu delluwaat ci bokkam ndax gis nañ ne lu gën a kawe loola ci ak ay mu'jisaat gisuñu lu ko gën a rëy ca loola ci première fois bi nga xam ne tubaab bi war na leen ko ndax wax nañ ne bi mu ñëwee ci salle de audience bi ba def ñaari rakkam yi ba noppi wax nañ ne ko dindil sa lii nga def ci sa bopp bi muy muuraay gi ndax fii moo gën a rëy ci Sénégal mooy fi ñuy àttee kenn waru fee dikk di fi sol mbaxana wala nga fiy kaalaw biñ ko digalee wax ko ne ko na ko dindi sëriñ bi faalewu leen te ñëpp xam nañ ni mu daan kaalawoo mooy daf daan jël kaamilub alxuraan teg ci digg bopp bi kaalawu noonu yi Cheikh Abdou Lahat daan def muy téeñ lay loolu su ko defee mu door a def nag nii nga xam ne ni lañ ko xamee ci photo bi muy comme ni ko sëñ Mourtala Mbacke defee noonu yi lañ daan gis ne moom lay kaalawoo bi nga xamee ne digal nañ ko mu dindi ko nag Serigne Touba nangu ko ñu daal di yebal benn quartier mu daal di ñëw ne da koy forcer dindi ko wax nañ ne bi mu jëlee loxo bi teg ci kaw bopp bi poussé jëm na le fu mu jëmee kaala gi rek fa la bâtiment bi jooy jëm fa loola jaaxal leen bañ tiit lool ñu bàyyi ko ñu daal di wax ne comme fu ñu koy jëmee ëllëg de waaye bopp bi moom y a quelque chose am na lu ci nekk booba nag la leen sëñ bi wan ci boppam loo xam ne jëmmi boppam bi jëfandikoo tuñu ko ci seeni loxo waaye xam ngeen ne boobee nag la tubaab yi tàmbalee tiit daal di wax ne kii du nit te gis nañ ne bu nu continuer ak moom nii ak fu nu ko mën a jëmee rek jafe-jafe dong la ñuy jol waaye nag ñu bëgg caa génn te xamuñu yoon wu ñuy jaar ba génn ca sëñ bi mayu leen buntu bu mu ca génne ndax moom moo sàkku dem gi mu sàkku dem nag lépp lu ko ciy tax a deltu gannaaw moom du ko def mu daal di ñoom tubaab yi daal di neen léegi nag gis nañ ne kii la ci solution mooy nañ seet ñi mbokkal diine te ay nekki ndar nekk ay magi ndar jàng alxuraan ne moom buñ leen proposé lii ñu leen di proposé bu waxtaanee ak ñoom xëy na moom dana nangu dana leen rus ñu daal di woo ku ñuy wax Jaaxa Siise ak Amadou Ndiaye Mabé ne leen ñun kat sëriñ bii gis nañ ne deful dara ñoo ko tuumaal andi ko fii te yéen gis nañ ne ay magi ndar ngeen ay jullit ngeen jàng ngeen alxuraan ne moom léegi nag dañoo bëggoon ngeen waxtaanal noog moom su ko defee bu mënee bind wala mu lay dara ñu mën ko bàyyi mu dellu ci bokkam ndax gis nañ ne kat nun mënunoo tëb rek bàyyi ko waaye moom bu bindalee boppam wane na moom deful dara rek danañ ko mën a bàyyi
ñu bëgg ngeen waxtaanal nag moom. ñooña tamit daal di amul ñeewantu dem ca sëñ ba ban demee daal di nuyoog moom fekk ko muy bind xasiid ak asiiru te jeexagul biñ dikkee Amadou Ndiaye Mabey ak Jaaxa Siise xamal ko li leen tax a jóg ne ko tubaab bi daal noonu sant wax ne jàpp gii ñu la jàpp teguwul ci yoon léegi nag danoo bëggoon nga mën a am lay woo lay wala nga bind dara rek ñu mën laa libéré nga delluwaat ci sa kër bañ daanelee sëriñ bi ne leen man day li ma indi fii du maa ko wax wala ma def ko te it jàpp googu ñu ma jàpp ànd ak man di dox jàpp ne seen prisonnier laa di man danaa leen seereel ci xasida gii ma yor ne leen man waa ahlu badrin laa àndaloon te xasida gii may bind moo ko mën a firndeel ba mu leen waxee loolu ba pare nag ne leen comme waxuma woon nuñ ma fi indee nag du ma mën a wax lu ma delloo loola la leen wax moom leen ko waxee nag la daal di wax Amadou Ndiaye Mabey ne ko seere naa ne it tukki bii may def danaa ca dem danaa ca dellu si te danaa la fi fekkaat it daal di jël xasida gi ne ko téye ko mooy seere si danaa ñëw da nga ma siyaare si da nga ma ko indil Jaaxa Siise ne ko man de sëriñ bi jaaxal nga ma ndax man ci tarixa xaadiriya laa bokk ba am ca maktaba boo xam ne jéggi na dayoo waaye musumaa gis ku mel na yow ma lay yëgal nag ne la yaa ngi dem ci tukki bi xumma dang ma fi fekkaat xumma doo ma fi fekkaat waaye am naa doom ji door a judd ba ma tuddee ko sëñ Basiiru ma tuddee ko Basiiru ma bëgg nag soo dellusee soo ma fi fekkul def naa ko muy sab taalibe bi fu mu mën di nekk na nga ma dimbali nemmiku ko loolu lañ jaayante daal di dellusi ci tubaab yi nag ngi leen daal lu ngeen doon def say bu ngeen yokk ko ndax jàpp naa ne kee du wax lu koy delloo léegi nag point boobu bi mu jàllee xam nga ne sëriñ bi mi ngi ci diggante takkusaan ak timis gannaaw biñ ko dugalee ci bato bi fanaanal ko ci ajjuma ba sedde gaaw di ñaar fukki fan ak benn ci weeru septembre yàlla dogal bi bato bi demee ñu dugal ko ci pukkus bu xat ak bagaasam mënu fa sax a siggi jëm ak moom Gabon ci jamono jooju nag tubaab yi daal di xalaat benn xalaat ne léegi daal genn dënge rek lañ ko mën a dënge muy xam nañ ne du faat waxtu julli te it du tooñ moromam du tooñ boromam léegi nag ñaari yi rek lañ koy proposé waxtu wi jot na boo ko julliwul tooñ yàlla sa borom boo ko jullee sun gaal gi it gaal gi julli taxu koo jóg da nga nu tooñ léegi nag seetal nooy def bu boobaa nag moom occasion du gën a rëy boobu bi nga xamee ne ñëw nañ wax ko loolu ne ko waxtu julli jot na soo julliwul doo tooñ da nga tooñ sa borom te boo jullee ci gaal gi da nga nu tooñ te yaa waxoon ca Sénégal ne du ma tooñ sama borom du ma tooñ sama moroom te ku ma tooñ ma jégal la léegi nag loolu lañ lay wax sëriñ bi daal di jàpp bëgg a julli ñu tere ko mu toog ba muxtaar mi jeex mu bëgg a julliyaat ñu tere ko mu xam ne nag léegi bu muxtaar mi jeexee daruri ji jeex faya fi bëgg a des mu ne sama bakkan bii nag du ma gënal mukk faat waxtu suñu borom bi ci la tàllal der bi waaxu wuti géej gi nee na ba may demit jëpp mu ne danaa mucc waaye yi leeroon na ma ne it waxtu suñ borom bi moom danaa ko faat waaye booba it mu daal di xool géej gi na tekk mu xamal ko ne ko lii ngay def day jaamub yàlla nga comme man mii yàlla la bind ma bind lépp lan di ndax da nga ci am digalal suñ borom mu xamal ko ne ko ëmma ci digalal suñ borom dama laa bëgg a aar rek mu daal ne ko nag defal li la yàlla sant ndax yàlla mooy kii aare ndax yow jaamub yàlla nga comme man te it bëgg naa nga seere ma ne waxtu julli wi fas yéene naa ko def fii te duma tooñ yàlla duma tooñ sama morom loolu la ko daal di wax daal di sànni der ba daal di dawuti ko soo mu demee ci histoire bi niñ ko nettalee wax nañ ne julli na fa ñaari rakka jullee ñaari rakka nag toog fa lu yàgg ba def la muy def ba noppi daal di laxasaat der bi dox ci ndox mi daal di dikk sànni der bi ci kaw daal di tàllal loxo yi ñu jàpp ko dugal ci biir capitaine bi xool ko ba mu xool ko mu xamal ko ne ko la marabu yaa fi gën a gore yaa fi ëpp jom yaa fi ëpp fit ndax li tax nga ëpp fi fit ñu tere la sun gaal gii ne la doo ci julli faat waxtu suñu borom bi jaral la
nga sànni der bi daw topp ko loolu day aw fit àggu ci te gis nañ ne balu géej gi it ni duus yi di dóoree gis nañ ne it bañ a faat waxtu yàlla wi jaral na la sa bakken bii loolu day na la wóor ne jom weesuwul loolu te it liy ngor gi it mooy la fa tëye woon ba nga julli sa ñaari rakka boo ca jàppoon mu yóbbu la tuddoon la topp lii de mooy li nga xam ne mooy ngor gi keroog loolee tubaab bi seeral na ko Cheikhul Khadim waaye sëñ tubaab it nee na dëkk yiñ jaar nañ Conakry jaar ci dëkk yu bare jaar ci Karambassa jaar Dahomey jaar foofu fépp ba agsi fi nga xam ne mooy Libreville waaye moom wax na ne gis na ne am na benn cylindre boo xam ne moo doon yuuxu ci biir gaal gi muy boobu nga xam ne am na tubaab bu bon bu ñëw ci moom di ko wax joo xam ne si kenn mënu ko dégg wax ji ñàkki teggin waaye bi mu tàmbalee rek la am lu yuuxu ci gaal gi ba la muy wax kenn déggu ko nga xam ne noonu la toppoo ba agsi fi mu war a wàcc mu wàcc fi gaal gi continuer loolu it feeñ na ci gannaaw bi mu jaaree nag Karambassa ba agsi fi nga xam ne nag mooy Libreville fekk na gouvernement Brazzaville joxoon na autorisation ñi nga xam ne ñooy autorités yi fi nekkoon ne leen bu dikkee rek nu ngeen mën a fexe nag ba mu génn àddina rek loolu mooy seen rôle léegi nag bi nga xam ne sëñ bi agsi na ñu daal di téléphoné gouvernement Brazzaville ndax moo yëli foofu fépp mu xamal leen ne leen nag léegi na ngeen ko tëj ba ñuy jox leen ndigal ngeen seet nu ngeen mën a faat bakkan ñu yóbbu ko ci caserne bi nga xam ne fi la caserne militaire yi nekk foofu lañ ko indi bi ñu ko fi indee tamit ñu daal di ko fi fanaanal sëriñ bi daal di dajale ay bantam ak dojam julli ba noppi militaire yi ñëw daal di koy tasaare biñ ko tasaaree nag mu ànduwaat ba fa nga xam ne fa lañ def tey mosquée centrale ba foofee la daal di nag jullee lam bëgg a julli lépp foofee gis ngeen def jamono dem na bañ tabax fa jumaa ju mag loola kon ba tubaab yi xamoon ne Serigne Touba dañ ko doon sànki ngir tànn réew moomu tey réew moomu bokk ci réew yi gën a siggi ci histoire Serigne Touba kon duñ ko def waaye ba mu defee noona nag ñu téye ko fa ay fan daa di bind ay lettres soutien daa di waxtaan nag ne kon dañ ko yóbbu ci benn barab bu ñuy wax Montagne Sainte buñ ko fa yóbboo foofee dañ koy fetali léegi daal di bind ay soutien wax ne ku bëgg a seetaan na nga ñëw topp ñu daal di koy bind dëkk bi yëpp loola nekk bisu talaata loolee ba yàlla dogalee mu am ca montagne ma foofa ay labbe ñoo fa dëkkoon labbe yooyee nag ku ñuy wax Iccan Waane moo doon seen njiit bañ ko fa yóbboo wax nañ ne fukki officier ak ñaar la ak ka leen doon jox ordre muy fukki officier ak ñett ci ni sëñ bi bindee bi nga xamee ne ñëw nañ am na ku ñuy wax Banda Touré it moom it fekke woon na loola li ci bari it moo ko nettali ci fi ñu jëlee nee na bi ñu ñëwee ba jël ko laxas ko ci garab gi maraxale ko ci summi dàll yéeg lépp fas yéene ko fetal jamono jooju bi nga xamee ne laxas nañ ko ci kii bi ba officier yi wër ko ñi ñi jox leen fet ñi ñi jox leen ay xeej ay paaka ne leen bu ma leen joxee ordre ne diir na kenn ku ne diir barab sàngam su ma joxee ordre rek na kenn ku nekk tiire barab sàngam bi nga xamee ne def nañ ko ba jàpp ne jekk nañ njiit li muy capitaine bi daal di joxe ordre bi mu joxee ordre ne 1 2 3 rek bi mu àggee ca fam bëgg ñu tiire rek biñ tiiree ndoo kenn ku nekk sa bopp nga jam daal di jaaxaan ñoom ñëpp ñu faatu sëñ bi tekki ko taxaw nale keroog la Banda Touré wax ne keroog laa dem ci sëñ bi nag man bisub keroog jox ko sama bopp jébbulu kon loolu it gis nañ ne loraange lañ ci jublu woon waaye gis nga la mujj jural sëñ ba garab googee sëñ sa loo wax na ne dem na fa ba fekk sax garab ga dee waaye akkati na ci ay yëf ba indil ko Cheikh Abdoul Ahad ak Cheikh Murtada Mbacke ñoom ak ñoo fi nekkoon ci jabatu Serigne Touba loola tamit wax na ne moom Banda Touré gis na ne Serigne bi dañ ko doon fett lu mel ne ay fett lañ ko doon jam waaye paaka yi nag Serigne Touba moom andil na ko ndax sëñ bi nee na ay paaka ca la bokk te moo ne wahabalil wahabu fi sulasa maa yuxjilul xasrata wa salasa aji may ji may na ma bisub talaata boobu ci la toroxale fukki officier yi ak ñett
sëriñ bi moo ko wax moo tax mu ne radama rabbi maadu ya xafar li darar yi wa sànni ni àndi nasar wax mooy foofu yi nga xam ne fa lañ ko yóbbu woon moom it muy pax moomee nga xam ne fa lañ ko gasaloon am yéer dugal fa taal faw sawara layal suuf teg ca kaw loolu ba nga xamee ne am na ñu gis ne pexe moomu joy na ñu daal di koy yóbbu ci pax moomu nga xam ne dañ ko gas def sawara ci biir daal di layal dara ci kaw def ci jaarale ko ci sëriñ ba mabbu ci biir ñu daal di maasale daal di dëggaate yéeg ci kaw di wax ju juunu foofa it sëriñ bi nettali na fa ay xar baax wax na ne pax moomee day képp ko amub cër ci suñ borom fekk nga ma fa bëgg maa dimbali waaye ku ñëw rek la ma lay wax mooy ndax ndigalal suñ borom nga ci am nga ne ko déedéet dama laa ñeewante rek mu ne la doxal sama borom mi ma ko teg moo la ko gën a mën a teg itam mi ngi may gis wax na ne nag ka ci jiitu mooy Cheikh Abdul Xaadir Jilaani waaye ba mu fa nekkee nee na am ku ñëw ci moom amul lu dul rek mu gis ko mun a caq ci mbagg yi génnee ko ne ko demal wiyal ci sab liggéey mu geestu ko muy soxna jaara Buso soxna jaara kon fekk na ko ci kasa selul ba nga xam ne fa lañ ko dugaloon muy pukkus bu xat boobee ca Ndakaaru fekkati na ko foofee ca Mayomba te ba mu wàcceeb liggéey ak boobu kenn xamul ñaata at la loola soxna jaara defati na ko léegi nag ñu ne kon gis nañ ne kii kat jël bakkanam moom mu yombul jaarale nañ ko ci géej gi natt ko demul boole nañ kooku nag demul yeew nañ ko ci garab fetal demul gas nañum yéer dugal ko ci demul léegi nag gouvernement Brazzaville joxat leen digal ne leen léegi nag bu ko leen ko rey yóbbu leen ko nag di ko tumurankel rek nay tumuranke ci lépp lu doomu aadama warloo rek na ngeen fexe bam loola moom bu mu ko jege muy lekk ak naan ak tëdd fu nooy ak yooyu ñu daal di ko indiwaat fi nga xam ne mooy Libreville téye ko fi ba décrété xalaat ne léegi kon nañ ko yóbbu Lambaréné waaye Lambaréné nag moom ban ko fa yóbboo yëpp yóbbuñ ko ci biir dëkk ba dañoo daan dëkk ba 1 kilomètre ca tefes ga ci Gentaatoog Mango foofu lañ ko fa indi waaye ci 1895 boobu ca fin de année ba lañ ko fa indi mu daal di fay nekk ba 1900 la fa jógee dem fi nga xam ne mooy Mayomba kon jàppal na juróomi at def na ko foofee ca Taatu Mango te at moom xam ngeen na fukki weer ak ñaar la te benn bis boo xamee ne nii sëñ bi teg nañ la ci nattu wecc na téeméeri at yoo xamee ne nii da nga ko dund ci ay jafe-jafe moom mu def fa juróomi at yu mat sëkk yoo xam ne la doon sabab ba it mooy tumurankel ko rek te gis nañ ne fañ ko defit ay rabi àll yi soxor dañ fay ñëw di naan si ci géej gi ñu bëgg nag bis buñ ko fa indee bu rabi àll yi naan see buñ xiifee man ko lekk waaye nag yàlla dogalit am na jëmm joo xam ne bokk na ci histoire bu yii lu ci bari loolu moo ko nettali muy Renago waaye dogo ji ñuy wax Père Renago nag moo ko nettali ki nga xam ne mooy wax sëñ Moustapha Lo di sëtub Serigne Touba Cheikh na mus bi jur ko mi bokk Cheikh Mamadou Mourtala Ndeye ak Baye doon topp jéego yi Serigne Touba bi nee na Père Renago moo ko nettali ne ko man day sama baay moo ma nettali nee na bi nu indee Serigne Touba fii lay diggee woon nañu ak moom weer wu nañu fay ko 20 dërëm yi ngurdu waaye sama baay nee na luñ ko fay da koy sànniwaat sama baay it dafa yoroon baar di jaay sàngara waaye fu yóbbu sëñ bi rek day tuxu dem fa nee na bi mu ñëwee ci sëñ bi tamit nekk fi nee na la taxoon mu nekk fi mooy bëggoon na baar bii muy jaay te rëbb yi di ñëw ci tefes gi di rëbb si wala nappkat yi bu ñëwee mu mën leen a dogaale jaay leen sàngara si bi ci desit mooy xaalis bi ñuy fay sëñ bi mu di ko sànni mu di ko for moom ak li aar sëñ bi ba yàlla jëlewu ko fi it loola aaraale ko nee na ñett yi moo tax mu topp sëñ bi waaye jàppoon na ne moom bàyyam naan katu sàngara la nee na bàyyam moo ko nettali ne ko benn bis day Sëriñ Tuubaa dafa xëy séen ko muy mbaaral boppam daggi bant mbaar am mbaar moom jubluwu ca lu ko yéer waaye lam ci jublu mooy aar téere yi nga xam ne moom day liggéeyalee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam loola nag tax ba mbaaree ba noppi ba def ca téere yi ca ngoon ga rek ngelaw lu baree ko taw jaar
daa di tasaare mbaar ma yàq lépp. nee na sëriñ bi taw bi ñëwee mi ngi toog ci taatu garab gi ndeysaan yërëmtal lool. nee na nag bi ma gisee loolu sama yaram daw. nee na ma ñëw nag ne ko dama laa bëgg a yóbbu sama kër abal la sama waañ wee nga fanaan ci. xam nga waañ la ko joxu ko mu nekk. sëriñ bi it daal ci am ndigalal boromam ànd ak moom ñu daal di dem. ban demee ba nga xam ne àgg nañ ca waañ wa sëriñ bi moo doon baleel boppam bant yeeg dóom bi mu ko balee ba noppi daa di fay toog di fa jaamu yàlla ak bind ba bët set. reenaagoo moom mu ànd ak soxna si ne nañ ko jàppale waat bagage yi mu delluwaat ca mango ga. nee na bi nga xamee ne jub nañ sëñ bi rek mu fàttasu ko ne ko neel soxna si ne taxaw foofu te yow nga agsi. bi nga xamee ne yàlla dogal nañ reenaagoo agsi jàppale ko bagage yi bi bagage yi bëgg a noppi rek dajanteeg surveillant bi nga xam ne moom moo doon surveillant li nga xamee ne mooy sëñ bi nga xam ne chaque jour day ñëw contrôler ko ba xam rabi àll yi rek nañ comme déet. bi mu ñëwee rek fekk mu koy jàppale bagage yi mu jàpp ko ci moom reenaagoo tëj ko ci fukki weer ak benn. ne ko lan moo tax nga di ko dimbali ñu jàppoon ne it la tax mu di ko dimbali mooy xaalis biñ koy fay moom sëriñ bi mu di ko sànni mu di ko for jàpp nañ ne moo tax mu di ko dimbali waaye tëj nañ ko ci fukki weer ak benn. léegi nag commandant bi daa di wax nag ne kon sëñ bi dañ koy fay mu di ko sànni xam naa daa xeeb xaalis bi. léegi nag li ñuy def mooy nañ koy dajale ba mu mat fukki weer ak ñaar di at mi muy 600 francs. biñ ko dajalee ba mu toll noonu mu fas ko ci kocc dikk daal di koy wax ne ko nguuru France kat moo nu sant di la ko fay te du nu am droit mukk delloo la ko. léegi nag gis nañ ne buñ la ko fayee da nga koy sànni dañoo jàpp ne da nga koo xeeb. léegi nag dajale nañ ko ba mi ngi toll ci 600 francs muy téeméer ak ñaar fukk. léegi nag mi ngi nii daal bi mu ko joxee rek sëriñ bi daal di ko koy sànni ci jëbi. bi mu ko sànnee ci jëbi nag mbuus ga fàcc jëba toj xaalis ba tasaaroo. fukki dërëmi ngurdu lañ ko daan fay muy 600 francs du 100 francs bu doon 100 francs 1200 lay doon waaye mi ngi nekk 50 francs ngurdu moom lañ ko daan fay. bi jëbi tojee nag moom commandant bi waaye li jëbi toj xoolul deret ji tuuru mi ngi xool xaalis bi tasaaroo muy njëkkante di ko for. Sëriñ Tuubaa daan ne musta gis wala ku gën a bëgg tubaab xaalis mosu koo gis keroog ndax nee na li deret ji tuuru mi ngi sëggante di for. bi mu foree ba noppi nag moom commandant bi nga xam ne mooy commandant cercle bi def dëkk bi ci la dem porter plainte. bi mu porter plainte nag sëriñ bi ci benn tribunalu militaire bu nekkoon dëkk bu ñuy wax Njole diggam ak Lambaréné mi ngi toll ci 70 kilomètres. bis bi nga xamee ne nag convoqué nañ sëñ bi pour war koo àtte ci jamono jooji sëriñ bi muy dem ci audience ba dafa dox. waaye bi mu doxee nag ba àgg ban àttee ba noppi moom dafa dellusiwaat ci mango gi waaye capitaine bi dellusiwaatul. léegi nag dëkk bi amatul capitaine képp kuñ bëgg a nommer rek nga daal di lànk. kon nag xam naa ne dañuy taxaw foofu ñëw ci juróom-ñaareelu waxtaan wi jërë ngeen jëf.